c'est pas vrai. doomu njaaloog doomu chinois ci yam bu la dàqee jaamu yàlla raw la ëllëg yomal amul sax xaar ma yàlla moom créé na boppam est-ce que moom doomu njaal bi moo créé boppam déedéet xam nga sa juddu gi may est-ce que moom dafa créé boppam yàllaa ko créé waaw dëgg bu neexoon yàlla ñaan lañu ba ñu séedu doom du ci am dëgg la mais pourtant yàlla dafa def doom am ci kon yàllaa créé doom jooju ci biiru baay bi ku dem ca tuddam da ngay am bàkkaar loolu waxi picc la waaye picc la de déedéet yooyu amul am nañu sax am nañu ba àgg sax ni moom doom jooju du dem àjjana mais laaraf lay dem ok ruux gi la boo ko defee rek da ngay jël loo xam ni moomoo ko mën naa topp doomu njaaloo jooju ci boppam lool ko moom la mu doon te moomu ko d'accord mën na doon ci moom musiba bu koy alak yàlla di ko fàgg yàlla di ko fàggul fanxal ni ko doo donn mais mën nañ laa may ay waajur nga def bàkkaar indi ko fi lan moo waral moom ñu pinil ko ci noonu moom doom ji loolu bëgg naa ko xam li ci jëkk muy doomu njaaloo du doon charia loolu la indi jullit yëpp ci àddina loolu lañ xam loolu lañ nangu ala kulli xaal loolu c'est compréhensif parce que ndono du rek problème mu lu rationnel alal dafa am àq te àq dafa dellu ci wàllu ruux ak wàllu deret xam nga ñun nit ñi bi ñuy àttee ci forme la ñuy àttee mais yàlla ci fond lay àttee ci fond waaw mbir yi dafa am ruux loo gis dafa am ruux est-ce que di nga wax ji sëy daa am ruux moom sëy ci boppam dafa am ruuxu boppam relation bi ñu am ak yow dafa am ruux jënd ak jaay dafa am ruux maanaam am na benn baatin bu ci nekk am na benn force mystique bu ci nekk moo tax ndono nekkul rek question de kii mooy sa baay bu deewee yow mii doomam yaa ko war a doon moo tax da ngay gis ci ndono parce que yàlla fi mu buy àtte fa mu dem bokkut ak yow nit fi nga yem moo tax logique gu nit ak logique gu nit yàlla du bokk nit dafay àtte solo nit kii daal sama baay la ñun ñëpp moo ñu jur ñun ñëpp dañoo war a séddoo alal ji mu jeex sama yaay samay sœur ak samay frère ñun ñëpp dañoo war a séddoo alal ji ñu tolloole kenn ku nekk am ñaari junni xaalis bi jeex est-ce que dégg nga loolu mooy normalement mooy logique gu nit mais yàlla dafa dikk ni non non góor day am 2 parts jigéen day am benn part yaay day am nangam maam day am nangam bàjjan day am nangam di yaay da est-ce que maanaam ku nekk ci conditions yu complexe la nga cay jël loolu nekkul parce que yow ci logique gu nit lii nga toll loolu mais àqu dëgg-dëgg àqi loola kooka loolu la tollool est-ce que di nga wax ji dëgg-dëgg àqi kooka ca loola loolu la tollool léegi nag ki nga xam ne dafa juddu te judduwul ci sëy kon li mu juddu ruuxu sëy amul ca diggante boobu ruuxu sëy nekkul ci diggante juddu googu moo tax kooku du am droit ci alal jooju parce que nekkul forme bi ci kaw mais ci fond bi la d'accord est-ce que di nga s'il te plaît baax a baax li ma bëgg a wax ruux gi la boo ko defee rek da ngay jël loo xam ni moomoo ko mën naa topp doomu njaaloo jooju ci boppam lool ko moom la mu doon te moomu ko d'accord mën na doon ci moom musiba bu koy alak yàlla di ko fàggul fanxal ni ko doo donn mais mën nañ laa may parce que may amul condition boobu est-ce que dégg nga may amul ruux googu xaqiqa bi bu nekk ci sëy nekkul ci may moo tax way jur wi mën naa seet la ko soob mu ne kii kat sama doom bi juddu awma ko ci sëy kon sama alal maa ko moom yëkkati la ko soob ca ba muy wér dara jotu ko nag ca ba muy wér dara jotu ko mu yëkkati la ko soob may ko waaye du dem ba tëdd ci lalu dee di maye bu boobaa moomatu ko te boobu àndutut ak bu booba dañuy jàpp ne àndutut ak bu baax a baax ak sagom wala yëg na ni am na ku mu amal xeen yëg na ni man mi sama àddina jeex na rek mënuñu laa jël sama alal yëpp may ko kenn d'accord ki ko neex ci doom yi maanaam tey jii mën naa dem ba tëdd war a dee ma gis ne sama doom jëlee dama am moom problème neexuma diw na moom laa gën a bëgg sama doom yi moom laa ma sa bégge ba yëgee tey jii léegi ma dee te dañuy doon alal ji ñu séddoo ko ma jël alal ji yëpp may ko kee d'accord te loolu amatuma ci droit ndax xàq la bu mu moom même su dee sama noon sama doom boobu daf may doon gis nga même bu dee sa noon sa doom boobu daf lay doon normal waaye sa doom bi nga xam juru ko see te muy sa xarit ngeen bëggante amul droit doonu la parce que baatin bi ruux bi lien boobu liaison boobu amul ak moom waaye quant à le reste loolu xalaatu nit la seen du ku fu dem ca tuddam da ngay am bàkkaar loolu waxi picc la waaye picc la de déedéet yooyu amul fa am nañu ba àgg sax ni moom doom jooju du dem àjjana mais laaraf lay dem xam nga wax dëgg yàlla nit ku nite boo àttee loolu war nga ne kon yàlla nga baal ma ci wax ji yàlla dafa injuste alors lay nur waaw mais loolu mooy tax parce que moom deful dara deful benn faute tooñul kenn saagawul kenn dafa juddu gëm yàlla di jàng alxuraan di julli ca jàkka ja di jaamu yàlla ba dee yàlla ko yow demal safara parce que yow bi nga juddu sa papa sa yaay sëyuñu woon kon yow demal safara loolu nit ku sànd ak sa sago sa xel war nga koo nangu nit ku ne yow nit nga xam lan mooy justice ak njub ak yàlla ni mu respecté àq yàlla ni mu respecté àq ak yàlla ni mu nekkee ku dul tooñ mukk moom créé na boppam est-ce que moom Ndiogou Diallo moo créé boppam xam nga sa juddu gi may est-ce que moom dafa créé boppam yàllaa ko créé waaw dëgg bu neexoon yàlla ñaan lañu ba ñu séedu doom du ci am dëgg la mais pourtant yàlla dafa def doom am ci kon yàllaa créé doom jooju ci biiru baay bi
mu juddoo fa moom yëgu ci dara xamul lu xëy dafa juddoo ba pare rek indi kuy sama baay ñu ne ko kii mooy sa baay kii mooy sa yaay moom loolu la ci xam yàlla ne ko yow moom ak toute façon ak loo mën a def moom yow da ngay dem safara parce que yow juddoo ci loolu waxi picc la waxi dof la loolu amul sëriñ bi c'est pas vrai amul déedéet doomu njaaloog doomu chinois ci yam bu la dàqee jaamu yàlla raw la ëllëg yow man xëy amul sax xaar ma yàlla da nga nekk doomu wàll yi moom mu nekk doomu njaaloog bu la dàqee jaamu yàlla gën laa ragal yàlla dàq ëpp la yiw raw la ëllëg yow man xëy doo duñ fa rawantee loolu foofu ëllëg foofu sa jëf la yàlla wax seen jëf ñëwul fi ngeen juddoo te yàlla ko wax ñëwul yow man xëy ne ni seen jëf rek ngeen fay fekk moo leen di fay waxul seen juddu ngir yàlla waxul seen juddu waxul xeet bi ngeen bokk waxul race bi nga bokk daf ni seen jëf ki gën ci yéen ñu ko yàlla kan la ndax mooy ki juddu ci bàyyam di élimaan mu ne déedéet mooy ki gën a ragal yàlla waaw néewul pël bi néewul naar bi néewul joomu jullit bi néewul doomu sëriñ bi néewul doomu wàlli bi néewul doomu président bi daf ni ki gën a ragal yàlla ci yéen mooy ki gën ci yéen doomu jàllo bu la gën a ragal yàlla gën la waaw kon donc loolu waxi dof la yoo xam ni dañ ko war a ruus a wax ci société boo xam ne ay nit a ngi dox yoo xam ne xëy na ci conditions yooyu lañ ñëwee gane àddina te baax lool nite lool yiw lool kenn gënu leen ñooñu ñoo gën ñëpp ci àddina ku ñu gën rek ku leen gën da nga leen dàq jaamu yàlla donc gën leen ragal yàlla gën leen jikko waaye boo sàgganee ba ñu gën la jikko dàq laa jaamu yàlla ñoo la gën téeméeri junni yoon kon donc loolu lay wax caaxaan la gis nga sa doom ji nga am te amewoo ko ci buumu sëy ñàkk juddoom ci buumu sëy bu mu tax nga doyadal ko parce que sa deret la beneen bi ci des bàyyi leen di xas ku judduwul ci buumu sëy ne yow judduwoo ci buumu sëy mais Serigne Cheikh Tidiane Sy mi nga xam ni mooy professeur yi Serigne Cheikh nee na amul kenn ku mën a waat ni ci buumu sëy laa juddoo yaay képp moo mën a wax ni doom ji maa ko jur mais bàyyi mënu koo waat donc diw judduwul ci buumu sëy jarta xaste loolu jarul xas kenn ki judduwul ci buumu sëy deful dara benn góor a ngi nii at bu yàlla baaxal aw lekk lu dul wërsëg lu ñaqam mu jaar ci béréb ñu force ko ba lekk loo ko la mu xamul mu dem soxnaam soxla ko mu tiit nag bu ci àndeek soxna si dana ko lor ndax mu ngi def ci soxna si lu soxna si liggéeyul mu daan ne allahumma la tuwaaxizni ima sharibat uluruqu wa xaalatal ama ndaw si ñëw na sëy si ci kër gi mais dañuy gis ne goro yi yaayu jëkkër yi dañuy am problème ak jabaru doom yi bis jëkk xam nga xëy na du goro yëpp am na ñenn ñu koy mel waaye ñaar dina ko causé benn bi bokk na ci amour boobu nga wax mooy bàyyi xel toog ak yaayam waxtaan bi donc affection bi mu daan indi yaay ji da koo dagg léegi di ko jox jabaram waaye daf ci am beneen partie boo xamante ni si mooy yaayam na mu sëyee bu ko xoolaatee xool jabari doomam ni muy sëyee dana xaw a bu ko yàlla dimbaliwul dana xaw a mer bu ko yàlla dimbaliwul ndax day yëg ni moom ba muy sëy kër gi amul courant da daan rooti ca nangam ba dépasse ñeenti téeméer lañ ko daan jox muy togg di yàq di liggéey di dem marché di dañ mett jabari doomam ji nag dafa di ko ñu jox am néegam ab mat laa doo nga fa nekkoon lampe pétrole la doon taal liggéey bu metti te ñu koy jox ñaar téeméer dépasse jabari doomam ji nag say sikka yi ñu utal ko chambre à coucher bible armoire si battant télévision wifi climatiseur donc salle de bain mu tegale ay tànkam raxasu sangu ba set am mbindaan bu koy liggéeyal yow defal nii defal na on peut dire que c'est un peu frustrant ci yaay ji ci benn côté ci ni mu koy gisee léegi nag bu ko defee dafay gis ni kii d'abord sëy waru ñaareel bi ci toppit mooy cër ba mu daan jox gorom moom day gis ni kii talu ko amul jotam yaay jëkkër mën na ko woo sax mu ni ko maman maa ngi ñëw nekk ci téléphone am di waxante ak ay mbokkam téléphone et cetera di waxante ak ay copinam ci téléphone communication boobu loolu tamit dafay faral di am